xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221G kii di Doudou Wade da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw ba patriote yu bari génnee woon daal di dem ci buntu këru Ousmane Sonko ci cité kër góor gi te si li ni mel analyste politique yu bari daal di wax que ne loolee de daal di firndeel que ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi doole ba mu amoon ak ba mu nekkee ci pouvoir doole ba mu am lépp ñoom ñoo continuer daal di méngoo donc kookee di Ousmane Sonko ci lu patriote yi génnoon démb day daal di firndeel que ne kookee ñàkkul dara ci notoriété bi nga xam ne moom la amoon jëmale ko ci Sénégalais yi waaye nag kii di Doudou Wade moom beneen gis-gis la daal di am jëmale ko ci lu sabab patriote yi génnoon démb di doon feete anniversaire kii di Ousmane Sonko ci li ni mel kii di Doudou Wade ne lu sabab lu ëpp ci patriote yi génnoon démb moom mooy que ne Ousmane Sonko léegi moom mooy takk nombal tànku premier ministre ci réewu Sénégal te ne nombal tànk boobee boo koy takk da ngay am xaalis waaye tamit da ngay daal di am pouvoir ne li ni mel moom moo sababoon patriote yi génnoon démb di doon acclamer seen leader boobee di Ousmane Sonko kàddu yooyu kookee di Doudou Wade daal di yëkkati nag ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyu dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi amul woon benn nombal tànk bi nga xam ne takkaloon nañ ko ci réewu Sénégal te kookee amoon na bayra boo xam ne bis bu génnoon Sénégal yépp dañ doon génn ku ko laaloon tamit Sénégal day yëngu ba li ni mel sababoon sax ñu doon wax que ne Ousmane Sonko Macky Sall da koo ragal a daal di jàpp waaye tamit kookee di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko tegewoon loxo ci réew mi di Sénégal ci régime président Macky Sall bëri na woon lool ay jeunes yu wàccoon ci télé bi di daan manifester bañ boomoon leen si te leen rek moom moo ko sababoon te moom mooy bëgg buñ bëggoon kii di président Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.